Salam alaikum, salam alaikum. Am fan silinga ka su kuñi ni ban su tokon di jamu nga na ta hada nga kay be waga kana waga khalen ko ya sallu nga ya tamuni sallu do me na luma ko ki timandi su su gaddu mu no mo be khala allah na nyanga nga ya rek bin kama windo e ki saka nga ke nga na dangi nga suni kara ka fu su kuñi ni nga su mama na a na ta hada nga hatu ke gire waga kana waga khalen ko ya sallu nga ya tamuni sallu do me daw dan jaya na tan nga merci beaucoup. Donc franchement nga fumbe kokou de idée ñane on a beaucoup kataya o fanksinin su comme so na tax da nga kepré waga xana waga xal dem koy ya sa mëna ya tamuni sali do me na lu mëna ko ci mandi su suga du mu lo mo xombe xara allah na ñangam na nga yara bi nga ma window ngi sax nga donc ke ñaan tan nambu ko nakke ko o fanksinin da nga nakke ko fumini go mo la xal fumini ganto mo lo ko ka mani xamul la ke nga na gënno nga soni karaka fo muma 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 artiste ni suyu ci tina xada nga ke bire waga ha nawtu dawda njaay lo xir se ñi mer samba parisien oy doona xasu da nga ne oy doona fo suga soni karaka fo amul la oy doona xasu